ndeysaan gisal ma jën wi mësta génn ndox tey nag da doon fawantu génn jéema dox ndeysaan gisal ma jën wi mësta génn ndox tey nag da doon fawantu génn jéema dox ak jaaxle dab ko ndax da doon tëbantu ba tak ca kaw ko jaaxle doo fawantu jaaxleem ga bam ko jaaxalee la muus ma ñëw sobe ko tàbbalaat ko fam dëkkoon mu daw lii nag da doon jéggi te mënta jéggi mu am lu ñëw jéggil ko bañ koo joggi te yàlla lii mu bind lépp a yéeme ku xam bu faatoo yàlla fan la koy jëme na ngeen di dimbali ñi ngeen gën a tane feebaru nay de xawma kañ la fi tane ñu dem ci gaynde gi da doon rëbb ba jot aw nag wu ndaw te bañ na nag wi ñàkk fit moo tax mu koy teg tànk tey fo ak moom da ko yërëm moo tax mu far jàppe ko doom ñuy fo ba yàgg am geneen gaynde gu ñëw ngir bëgg a lekk nag wi moom mu jël ko daw am picc ngi di naaw ba far tàbbi ci ndox te mënta génn am lu dox ba yem ca fëx ñëw di ko topp wan ko yoon wam war a aw ba génnee ko ci ak jaaxleem mu daw gis ngeen ko tiitoon na te jaaxle woon na xelam mi dal na léegi ndax génnaat na gis ngeen ko tiitoon na te jaaxle woon na xelam ma dal na léegi ndax génnaat na comme ñi amul xel ñoo ngi dimbalante nan dimbalante ñun ba ay werante ŋàññante beeg xeexante beeg teesante yii nan ko bàyyi ëppulante dimbali ko tane lu yàlla bëgg la yërmaane nim baaxe lu jar di jàng la mu mel ni daa xewwi ci réewum Sénégal nan leen di dimbalante bokk sunu gaal ñi am bu doon dimbali nan ñi ñàkk kon ñàkk jeex fi wax ji nang ko fekki YouTube ci seen bi xam li leen di bégloo muy dox ca loola yeete daal moo gën xuloo